tamit may wax tamit né élection lañu jëm dégg na ay nit di jël ay initiative né dañoo bëgg mbolém ñi sékk mbir mi daldi signé ben charte pour la non violence man dé damay wax man Ousmane Sonko duma signé ben charte pour la non violence rafetluna sen yene torop waye nak gis nga violence kenn ku ne su defé limu wara def kenn ku ne yem fi nga wara yem violence du am ta nak buñu nangu parce que amna lo xamne dafa commencer ni rok na fekk ngeen balma ci wax ji parce que violence yep ci ben côté la jogé muso gis opposition attaquer toujours les mêmes ñoy attaquer ba paré laqatu ci gannaaw force de défense et de sécurité su kenn ku ne yeme fa nga wara yem jamm dina ne ñoy lu ko may nak lima leni wax yalla santane wul kenn nga dem joxe sa bop ñu lay duma ku len xosi soxlen ko man mako wax dama ne gis nga Sénégal dafa am ay nit yo xamne heureusement bari wuñu ñun mën nañu wër ci télé yeb diñu saga lolu tak ci der day rombo mën nañu fay ay nit ñuy bind bis bu ne di wax lu ne ci ñun day rombo waye yenu ay yeb yenu ay paaka ñew de dañuy door duñ ko nangul kenn dama ne xam ngeen ni ñi tolaw ñok ñom duñu sax seen morom motax manelen ku len xosi door len ko may jeri ku len mat budi len bañi lolu rek moy solution bi parce que suñ ko sekko nak ab nit sax ñu wax waye xamnañ ñu ko sekkal ñu doon kon fu may daanelé nak moy nañu mobiliser wu autour de tous nos candidats ci Sénégal ndax nak ñoo ngi présenter candidat yi waye faté nañu nak ni candidat ngi fi candidat fan kon dama bëgg ngeen and ak man wax ni dama bëgg ngeen wax ndax ange bu reey reey la xam ngeen ni waji filne ni lolo ko tere noy ndax labaliñ ko fa labali 2019 ba legui digere wu ko